yan ñoy charte la ilaha illallah tont bi moy ay chartam juroom ñaar la bi ci jitu moy al ilm xam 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 bat bi li muy firi lolu da fay wuté di safano ak reer yalla wax na ci al qur'an ni fa'lam annahu la ilaha illallah na nga xam ni amul ko ñi jaamu ci deug ko dul yalla ci hadith usman radiyallahu anhu mune yonte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ku faatu ci yeen fekkon momu xam ni amul ko ñi jaamu ci deug ko dul yalla koku da fay dara duggu aljanna ñaaru chat bi moy al yaqeen moy ki koy wax am ko lu te ci bat bi lu muy tetele ko lu te nak bu woor ngir ngeum mom du ci jeriñ ludul xam xam bu and ko lu te deet xam xam bu teggu ci njott yalla waxna ci alquran ni innamal mu'minun ñeegum deug mo ñi nga xamantene gëm nañ yalla ak yonentam top nekkunu di sikki sak waye tamit ñi ngi jaante seeni alal ci yoonu yalla ñoñu kat mo ñi deggu ni dafa ca tantel ci aya bi seen deggu bu ngëm yalla ak yonentam nekk bu ñu nekk ni di ñak sikki sak ci hadithu abi hurayra radiyallahu anhu mo ne yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashhadu an la ilaha illa allah ma ngi seedeni amul kenn ku jaamu ci deug kudul yalla wa anni rasulullah ni man yonent yalla la yanqa allah bihima abdun ghayru shakin fihima ila dakhala al janna du rajek ben jaam boromam ak ci ñaari seede yi te nekul won de ci sik sak du lu leena duggal janna ñettel chat bi moy al qabul moy nangu bar bi lu muy tettel ci xolam ak lamiñam ngir yalla kat nettel nañ ci al qur'an xibar ñajitu ci muccel bi mu muccel ñi nga xamantene nangu won nañ bat bi ak mugal bi mugal ñi nga xamantene ñom bañ nañ ko dal likoy dello ñettelu chat bi moy al-inqiyad moy womatu ci bad bi lu muy tetele lolou da fay wuté bayyi yalla wax na ci al-quran ni wa man yuslim wajhahu ila allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wusqa al-urwati al-wusqa moy la ilaha illa allah ma'na yuslim wajhahu moy womatu wa ma'na muhsin moy muwahhid kon kep ku womatu yalla waye tamit kenn dul yalla koku nekul ki japp ci la ilaha illa allah juromel bi moy as-sidq lol da fay wuté ak fen moy mu dal dikoy wax deggu ci xolam ci limu wax bi mana xol bi dal di deppo ak lamiñ bi yalla waxna ci al-quran ni ndax nit ñi dañu yaakar ni dina leen bay ñuy wax gëm nañ te kenn dulen nattu nattu won na ñu jitu won ma dal ci woné man yalla ñe deggu ak ñi xamantene ay fen kat lañu ci hadith mu'ad radiyallahu anhu mun yaronte nabi sallallahu alayhi wasallam ne amul kenn ci yeen kuy sédé an la ilaha illa allah ni muhammad jaamu yalla la waye tamit ndawal yalla la sidqan min qalbi lolu deggu ci xolam lolu yalla dana aramal ci mom ni di safara juroom benil moy al ikhlas moy selal moy fegg jëf bi ci lepp li nga xamantene te lim te lim mbokal yalla la yalla mu ne ala lillahi dinul khalis ñel na yalla top ak jëf bi nga xamantene moy ba sel ci hadith abi hurayra radiyallahu anhu mun yalla ci nabi sallallahu alayhi wa sallam ne ke gën texe ci nit ñi ci sama rombu ëlëk yowmal qiyam moy ko xamanteni waxna la ilaha illa allah khalisan min qalbi lolu nek lu sel ci xolam wala mbakenam juroom ñaarelu ciati moy al mahabbatu moy bëgg bat bi ci lu muy waral ak lu muy tétalé bëgg tamit ñakoy jëfé takko ciati waye tamit bañ képp ko xamanteni mom dafa wuté safano ak ciatire yalla waxna ci al qur'an mune wa minan nas amna ñenn ci nit ñi ñey wutal yalla ndend ay pété ak ndend ak ñu rewale ñu leen di bëgg comme ni ñu bëgg yalla waye kat walladheena amanu ñeegum ashaddu hubban lillah ñoñu bëgg yalla mi ñu bëgg yalla mo gëna tar waye tamit mo gëna sel ci hadithu anas radiyallahu anhu mune yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam mune la yu'minu ahadukum kenn ci ndu gëm ngëm bu mat hatta akuna bama nek ahabba ilayhi ku muy gëna bëgg min waladihi ci domam wa walidihi mu gën ma bëgg tamit ay wajuram wan nas ajma'in way tamit mu gën ma bëgg tamit mbolem doomu adamay